asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. waaye tey moom dañoo ñëw di waxtaan ak suñu mbokk Oustaz Hady Niass ci aw waxtaan woo xam ne dégg nañ mu doon ko def ci jàngal ku faatu alquraan yéene ko yool ba ndax loola dana yegg ci moom wala du yegg ci moom. waaye ñu dégg ca waxtaan wa ay wax yoo xam ne yéeme na lool ba sax na ki nga xam ne day déglu bu fekkee ne for na dara ci xam-xam da koy jaaxal ndax kii daa xamut wala parparloo moo ko yóbboo lii muy wax nii. bokk na ca la gën a yéeme mooy moom waxtaanam wi bi mu koy dal sikki sàkka nekkut ci ne réew mi nga xam ne moom lay waxal te ñi muy wax nekk ci réew mi ñooña ci ngiru imaam Malik lañu nekk. imaam Malik am wax ci masala mi waaye Oustaz Hady kenn déggut ko mu tudd imaam Malik ba waxtaan wa jeex. waaye li ñu miin ci moom mooy ci ay fatawaam muy tudd muxtasaru xalil di ci dellu ñu dégg ko mu waxtaan ba waxtaan wa jeex Oustaz tudd dara lu jëm ci xalil wala muxtasaram. ñu déglu waxtaanoo ba waxtaan wa jeex tuddul dara lu jëm ci risalatu ibnu abi zeydin al xayrawaani. réew mu yem ni Sénégal nekk ci ngiru imam Malik am ku mel ni moom nga xam ne nee na ay fatawaam mu ngi koy teg ci ngiru imam Malik muy wax ci masala boo xam ne imaam Malik da caa wax boroom xalil wax ca mu daal di romb yooye yépp di ñu tuddal imaam Ahmad ak imaam Shafii ak keneen ak keneen. loola yaakaar naa ne war naa jural aji déglu ji mu laaj Oustaz Hady lu tax waxaloo ñu lu imaam Malik wax, lu tax waxoo ñu lu xalil wax ci muxtasaram ci masala mi, lu tax tuddaloo ñu borom risaala li mu nettali ci masala mi. kon loola ab laajte la boo xam ne faaw rek mu taxaw ci kanam al ustaaz. waaye comme ñun dañoo bëgg a waxtaan ak moom point par point dañuy dalee ñun ca la gën a kowe muy alquranul karim, ndax ba mu ñëwee ci aaya bi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ne wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, nga xam ne aaya boobu li muy firi mooy doomu aadama kat amul dara lu ñu koy fayee ëllëg yowmal qiyaama lu mooy la mu jëf. dafa ñëw ci aaya booba juum fa juumte boo xam ne juumte bu mag a mag a mag a mag la. kon ñu déglu Oustaz Hady li mu wax ci aaya bi ak ni mu ñàkkalee solo borom xam-xam yi yépp ñi nga xam ne dañoo tegtaloo aaya bi ne ku tegtaloo aaya bi ku ko jàngut waaye ku ko xamut, muy wax joo xam ne wax ju doy waar la. ñu déglu Oustaz Hady foofu. kon nit ki bu xasee dugg ci biir bàmmeelam ñaar rekk moo ko fay jëriñ, lum jëf fekk ko ca wala lum jëfoon ba tare bàyyi ko fi loolay continuer di ko fa fekk, wala luñ ko jëfal mën na ko faa fekk jëriñ ko. loolu nag xeetu yonent bi dong ñoo ko jagoo, ñoo jagoo luñ leen jëfal. waaye yeneen xeet ya ñu jiitu woon
ñoom luñ leen jëfal seen gannaaw du leen jëriñ dara moo tax ñoom xamuñ woon salaatul janaasa asalaatu alal mayti amutoon ci sariyaat yonentu yàlla Ibrahim amut ci bu Moussa amut ci bu Isa ndax ñoom loo jëfoon rek moo tax ñoom ñoo moom wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu jazaa'ul awfaa moo tax bi waa gi jëlee benn borom xam-xam buy dina waaye nit ki yàlla wax ci alquran ne la mu jëf rek moo koy jariñ wa an laysa lil insaani illa ma saa la yàlla wax jël aaya ba bëgg koo tegtaloo ndeke jàngut xeewut xàmmeewut benn suufi yu ne ko toppal file bu ko waxeeti fii aaya bi folli nañ ko demal ci jëlaal demal ci ruuxul bayaan demal ci tafsiru xaasin aaya boobu la ko taxoon a jug mooy nitu yonentu yàlla Muusaa ya ak yonentu yàlla Ibrahima boo ko bëggee dégg da ngay arrêté tuuti am lam yu nabba bi maa fi suhufi Muusaa wa Ibrahima alladi waffaa allaa taziru waasiratun wizra uxraa wa an laysa lil insaani illaa maa saa door a ñëw mais sariya bi yonentu bi taxul koo jug dañ leen di fay luñ jëf fay leen luñ leen jëfal waaye boo jàppee nit ki bu dee rek fam xem la mbiram xem luñ koy jëfal bokkatu ca du ca encaissé ci dara ba tax nga ne bu ko kenn ñaanal juum nga bu ko kenn wàccee kaamil juum nga bu ko kenn toggal ay laax di ko saraxeel juum nga bu ko kenn xajali màkka juum nga bu ko kenn xooral juum nga. kon dégg ngeen ko li ñuy njëkk a tontu Oustaz Hady foofu mooy yow nee nga aaye bi dañ koo man suuxal ndax ci diina Ibrahima ak Moussa sa lay wax te nee nga ñu dellu gannaaw ñu xool aaya bi am lam yunabba bima fi suhufi Moussa wa Ibrahima alladi waffa alla taziru waziratun wizra uxra waaw ma di la laaj foofu oustaz comme nee nga ñu dellu gannaaw ndax bi ñu delloo gannaaw la ñu fekk foofa yépp ak la nekk ca kanam aaya bi am na lu ko jiitu am na lu nekk ca kanamam waaw ndax yooyu yëpp lañ man suuxal ndax li jiitu aaya bi mooy alla taziru waziratun wizra uxra mooy benn bakkan du yenu bàkkaaru beneen bakkan ma di la laaj ndax loolu tam dañ ko man suuxal ndax ca téere Ibrahima ak Moussa ya salane kon ndax dañ ko man suuxal summa yujzaahu aljazaa al awfa wa anna ila rabbika almuntaha demuwaay ba delluwaay ba ca suñ borom tabaraka wa taala la yem fala ne ndax loolu yi dañ koo man suuxal moom itam ndax yi nekk ci kanam yëpp ak yi nekk ci gannaaw yëpp ci suxufu Ibrahima la nekk ak suufu Moussa kon ndax ñoom ñëpp dañ leen man suuxal jàpp naa ne loolu Oustaz Hady du wax mukk ne yooyee yëpp dañ koo man suuxal ndax kenn waxut ko ci borom xam-xam yi ba tey ñu wax Oustaz ne ko nañ nangu ak yow ne aaya yooyu ci suxufu Ibrahima ak Moussa la ne ci sharia yi ñu jiitu la ne waa beneen laaj bi taxaw tam mooy ndax lépp loo xam ne ci sharia ñu jiitu la nekk dontu ñëw na ci suñ sharia ñu tagg ko rafetlu ko ndax loola itam dañ koy man suuxal comme ni nga ko jàppee ci suratu al a'la di sabbih isma rabbika al a'la borom bi tabaraka wa taala nettalil nañu ay mbir yoo xam ne nee na ci suxufu Ibrahima ak Moussa la nekk muy qad aflaha man tazakka wa dakara isma rabbihi fa salla bal tu'thiruna alxayata addunya li dalee si bal tu'thiruna alxayata addunya wal axiratu xayrun wa abqa inna hada la fi suxufi al ula suxufi Ibrahima wa Moussa foofu de borom bi nee na bal tu'thiruna alxayata addunya li fi ne daal da ngeen a gënale dundu àdduna ci dunduk àllaaxira daa dina wal axiratu xayrun wa abqa àllaaxira de
moo gën te moo gën a des mu daal di ne inna hada la fi suxufi l ula lii kat mu ngi ca téere yu njëkk ya suxufi Ibrahima wa Moussa waaw oustaz xanaa loolu it moom itam kon dañ koy man suuxal moom itam ndax dangaa fàtte tam ne wa katabna fiha anna an-nafsa bin-nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anf wal udhuna bil udhun ndax loola itam dañ koo mën suuxal duñ ko jëfee yàlla ne bindoon nañ sa téere ya nga xam ne moo jiitu ci tawraat bind nañ fa ne anna nafsa bin nafs bakkan ak bakkan ku rey bakkan bakkan booba dañ koy rey ku luqi bëti jàmbur dañuy luqi bëtam ku dagg noppi jàmbur dañuy dagg noppam waaw loolu itam de ci charu man qablana la nekk maanaam ci sharia ñi ñu jiitu la nekkoon ndax loolu itam dañ koy mën suuxal ustaad est-ce que ustaad dafa fàtte ne borom bi tabaraka wa taala bi mu tuddee anbiyaaw yi ba nopp dafa wax ne ulaika alladina hada allahu fa bi hudaahu muqtadi ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla jubal kon na nga roy ci seen jub yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga topp millata ibrahim toppal diina ibrahim ak xeetu ibrahim alayhi salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne afdalu siyaami siyaamu daawud kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman koor gi gën ci koor mooy kooru yonent yàlla daawud da daan woor bis di bàyyi bis waaw ustaad ndax loolu itam dañ ko mën suuxal moom itam kon ustaad ah yow de yaay tafsir katu alquran bi yow la ñuy dégg ngay tafsir alquran da ngaa fàtte ne jumhurul ulama li ëpp ci borom xam-xamu usul yi dañoo wax ne charu man qablana charun lana sharia ñañu jiitu day nekk sharia si ñun su fekkee ne rotut ci suñ sharia loo xam ne dafa uutee ak moom ma ne ndax ustaad da ngaa fàtte comme yow yaay tafsir alquran te lii borom xam-xam yi dañ ko yitte woo lool ci buntub tafsir mooy charu man qablana charun lana ida lam yarid fi charina maa yuxaalifu sharia ñañu jiitu day nekk sharia ci ñun su fekkee ne rotut ci suñ sharia loo xam ne dafa uti ak moom te lii di aaya bi wa an laysa lil insani illa ma saa dafa rot ci suñ sharia lu koy dëggal sax amul lenn lu rot lu utee ak moom loolu num demee loola num demee ni mu demee mooy borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran comme fële ne wala taziru waziratun wizra uxra bi nekk foofu ñëwaat na ci beneen aaya wala ci yeneen aaya ci alquran wala taziru waziratun wizra uxra wa in tad'u muthqalatun ila ximliha la yuxmal minhu shay'un walaw kana da qurba ak wala taziru waziratun wizra uxra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula yàlla saxal na ci lu dul benn aaya ne yawmal qiyaama benn bakkan du yenu bakkaaru keneen kenn ku nekk la nga def lañ lay xisaab wa an laysa lil insani illa ma saa nit ki li muy jëf lañ koy fay loolu it kadalika rot na ci alquran ci suratu taha borom bi tabaraka wa taala dafa wax foofu ne wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min képp koo xam ne jëf na lu baax te fekk ne moom ku gëm yàlla la waxtu wam koy jëf nee na fala yaqaafu zulman wala hadma nee na kooku bu mu ragal tooñaange borom xam-xam ne tooñaange foofu mooy ñu jël bàkkaari keneen yen ko wala hadma mooy ñu jël lam jëf ba noppi mooy gotti ñu jël lam jëf ba pare daal di ko jox keneen kon kat gën na koy dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida mata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min thalath doomu aadama bu faatoo jëfam day dagg ba mu des ñett daa di tudd sarax boo xam ne day daw wala xam-xam boo xam ne dañ koy jëriñoo wala doom joo xam ne ju baax la di ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala
kon kay lii même bu doon ne dañoo nangu ne ci shari'ab Ibrahima la nekkoon ci téereb Ibrahima ak Moussa la nekkoon waaye ci suñ biir diina dañoo gis lool loo xam ne ni daf koy dëggal waaye mbokk yi xam ngeen al ustaadul mufassir lan moo ko nax mooy wax ji mu fekk ci yenn ci téere yi Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhu wax ne aaya boobu mansuux la aaya boobu dañ koo nasq waaye loolu waru doon a nax ustaad ndax ustaad moom ab mufassir la ab tafsir kat la te tafsir kat war na xam istilaaxul mufassirina yi maanaam seeni wax gis nga as-salaf di saxaaba ya ak ña leen toppoon dañuy faral di wax nasq te fekk ne lañ ci jublu mooy taxsiis xam nga aaya bi boo seetloo dafa généraliser mbir mi dafa ne jëfu kenn du yegg ci keneen ba di ko jëriñ kon loolu dafa généraliser amul benn jëf bu mu génne loolu la ñuy tuddee am ci usul waaye am na texte yoo xam ne mën nañ koo jàng ci alquran wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am jëf yu mu saxal ne nit ki mën na ko def yool bi yegg ca ka nga xam ne nii moom jëfu ko te faatu na waaye loola nag la war bu ñuy jëflante ak moom mooy ñu yem ci fi nga xam ne fala fa texte yem ñu bañ ko passé masalan ci xaj texte ñëw na ne nit mën naa ajal mbokkam wala julit boo xam ne aju doon nit mën na ko ajal te bu ko yéene yool ba mu yegg ci moom texte moo sa ñëw loolu moo tax dañ koy gëm te dañ koy nangu te loola taxsis lay doon ci aaya bi niki noonu it texte ñëw na ci wooral koo xam ne dafa faatu ci woor goo xam ne daa waroon ci ak loosam te wooru ko ba faatu waaye loola it dañ koy jàppee ni nga xam ne noonu la texte ba ñëwee rek niki noonu ci wàllu ñaan ki faatu ñu di ko ñaanal ñaan googa day yegg ci moom su ko borom bi tabaaraka wa taala nangoo loola it dañ koy nangu ngir ne texte moo si ñëw kon li texte ñëw kay ustaaz loolu amuñu ci problème moo tax texte daa ñëwut ne ki faatu bu ngeen ko jàngalee alquranul karim yéene ko yool ba day yegg te foofu kenn du fa jëfandikoo qiyaas xam nga lu tax buñ doon jëfandikoo qiyaas kay kon ñu nangu ñu jullil ko saa boo jullee ak tusubaar ba noppi nga julli sa geneen tusubaar leerale daa di yéene ña nga xam ne ñu nga barzaq waaye foog naa ne ustaazul mufassir sax moom nanguwul loolu moo tax alimaam al qurtubi mu ne wa ajma'u ala annahu la yusalli ahadun an ahadin mu ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne julli moom kenn du ko defal kenn kon amuñ problème ak ustaaz ci aaya yi nga xam ne wala hadith yi nga xam ne daa tudd jëf sangam ne ku ko defal nit tiyaabo ja dana yegg ca moom foofa du problème bi de xam nga fuy problème bi mooy nga indi loo xam ne texte ñëwuti du alquran du sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jëfi saxaaba yaak seeni wax te loolu mooy jàngal ki faatu alquranul karim waaye ustaaz faaw ñu indil la ay firnde luy wane ne Abdullah ibnu Abbas ak borom xam-xam ya jiitu woon dañuy wax nasq fekk lañ sa jublu mooy taxsiis te loola defe naa warut ump ku mel ni yow comme yow firkatu alquran nga te loolu lii ci xam-xam boobu la aju al imam al qurtubi dafa wax ci téere mu tudde al jaamiu li ahkaami al quran mu ne wal mutaqaddimuuna yutliquuna ala taxsiisi nasqan tawassuan wa tajawuza nee na ña jiitu woon de dañuy tuddee taxsiis nasq
maanaam ak exception boo xam ne am na ci aaya bi ñoom dañ koy faral di tuddee nasq mu ne loola nag ak yaatal la ak majaaz alxurtubi moo wax loolu niki noonu shaatibi moom itam mu ne wa dalika ann alladi yadharu min kalaami almutaqaddimin mu ne li feeñ ci waxi ñi nga xam ne ñoo jiitu anna nasqa indahum fi l itlaaqi aamu minhu fi kalaami al usuliyin mu ne ñoom seen wax ci nasq buñ ko booyalee moo gën a yaatu la si usuliyuna yu jublu usuliyun dañ si jublu mooy aaya boo xam mooy atte boo xam ne beneen atte ñëw na folli ko valable la tudd léegi pour ñu di ko jëfee loolu nag nekkut ci aaya bi loolu nekkut ci aaya bi kon moo tax dañuy xam ne nasq jooju taxsiis lañ ci jublu mu ne faqad yutliquuna ala taqyid al mutlaqi nasqan mu ne boroom xam-xami usul yi léeg-léeg ñu wax tuddee nasq li nga xam ne moom mooy tënk aaya boo xam ne dañ koo boyal wa ala taxsiis al umumi ak it aaya boo xam ne dafa taxsiis beneen aaya mu ne moo xam bi dalilin muttasilin aw munfasilin nasqa mu ne loola it danañ ko di tuddee nasq moo xam dalil ba dafa jokko ak moom wala dalil la boo xam ne dafa génn place booba noonu itam noonu la ko Saqaawi waxee moom itam ci téeréem bi mu tuddee Jamaalul Qurra Shaatibi li mu ko wax ci almuwaafaqaat Saqaawi mu ne fa inna qawlana nasqun wa taxsiisun wa istithnaun istilaaxun waqaa ba'da ibni Abbas mu ne ñun kat li ñu naan nasq wala taxsiis wala istithna nee na loola waxin la woo xam ne gannaaw Abdullah ibnu Abbas la xew mu daal di ne wa kaan ibnu Abbasin yusammi dalika nasxa mu ne ibnu Abbas kat moom da daan tuddee loolu nasq waaw kon al ustaadul mufassir lii ci xam-xamu tafsirul Qur'an la aju te it nii Ibnul Qayyim waxee na ko noonu niki noonu Ibnul Jawzi waxee na ko noonu si nawaasiqul Qur'an ak yeneen i borom yi xam-xam pour ràññaleen la ne salaf kat di borom xam-xam ya jiitu woon mën nañoo wax nasq te fekk taxsiis lañ ci jublu comme ci aaya bi moo tax al imam ash-Shawkaani ci tafsira mu ne walam yusib man qaala inna hadihi al aya mansuuxatun bi misli hadihi al umur mu ne ki nga xam ne dafa jàpp ne aaya bii de dañ koo mansuuxal mooy wa an laysa lil insani illa ma saa ngir yeneen texte yi nga xam ne rot na ne nit ki mën naa jëriñoo jëfu keneen ci place yi nga xam ne texte da saa rot mu ne ki jàpp ne loolu tax na aaya bi nekk mansuux mu ne kooka dee juum na mu ne fa inna al xaasa laa yansaxu al aam xaas du nasq mukk li nga xam ne ni moom mooy aam kon nag al ustaadul mufassir na nga bàyyi xel bu baax ci aaya boobu nga xam ne xaas du nasq mukk loo xam ne nii aam la leneen li ñuy daanelee ci mbiri aaya bi dañoo dégg ustaad mu ñàkkal solo lool nag ñàkkal solo lool ki nga xam ne dafay daliloo aaya bi daal di ko tuddee sax nag ku jàngut moo tax bi waa gi jëlee benn borom xam-xam buy weddina waaye nit ki yàlla wax ci alquran ne la mu jëf rek moo koy jariñ wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a la yàlla wax jël aaya ba bëgg koo tegtaloo ndeke jàngut xeewut xàmmeewut benn suufi yu ne ko toppal file bu ko waxeeti fii aaya bi folli nañ ko demal ci jëlaal demal ci ruuxul bayaan demal ci tafsirul xaasin aaya boobu la ko taxoon a jug mooy nitu yonentu yàlla Muusaa ya ak yonentu yàlla Ibrahima boo ko bëggee dégg da ngay arrêté tuuti am lam yu nabba bi maa fi suhufi Muusaa wa Ibrahima alladi waffaa allaa taziru waasiratun wisra uxraa wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a door a ñëw mais sariya bi yonentu bi taxul koo jug dañ leen fay luñ jëf fay leen luñ leen jëfal. waaw al ustaadul mufassir ustaad ndax képp koo xam ne dafa daliloo aaye boobu ci loolu ndax jàngut kon de askane nga réer ñu baree bari xam nga ki nga ko njëkk a askane mooy al imaamu Shafii
demal ci tafsiru ibnu kathir wala nga dem ci al imam Shafii aaya bii la daliloo ne jàngal ku faatu alquranul karim yéene ko yool ba du yegg. tayib imam lu tax du yegg mu ne ndax benn texte ñëwut ci alquran ñëwut ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñëwut ci waxu saxaaba yeeg seeni jëf ne ku jàngal alquran ku faatu yéene ko yool ba dana sa jot. te yàlla nee na wa an laysa lil insani illa ma saa. ibnu kathir mu ne imam Shafii wax na dëgg mu ne ndax nii mu ko waxee de noona la amee. waaw imam Malik itam moom itam kat noonu la jàppee mbir mi di ndax kon imam Malik jàngut ak yeneen borom xam-xam yi saxaaba yi ñoom it kam noonu lañ jàppee mbir mi ndax kon ñoom itam jànguñ. kon nag defe naa aaya bi moom munut doon mukk layukaay ci ustaaz ci li mu bëgg a daganal ci ne manees naa jàngal ku faatu alquran yéene ko yool ba te su boobaa dina yegg ci moom. mu des nag léegi lan moo tax ustaaz waxu dara ci imam Malik lu mu wax ci masala mi, waxut lu Xalil wax ci masala mi, waxut lu borom risaala wax ci masala mi, waaye kenn déggut ko sax mu tudd ngiru imam Malik te réew mi di réew moo xam ne ci ngiru imaamu Malik la ñuy sukkandiku. lu ngeen foog ne moo ci ne? yow miy déglu tey topp yëgal ne ustaas bi kat am na lum lay nëbb. loola nañ ko déglu ji insha allahu tabaraka wa taala ci kanam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.